subhanahu wa taala moo ñu ko sant ñun ñëpp. te moom mi ko santaane moo ko njëkk a def ak ay malaakaam. te moom mi ko santaane moo ko njëkk a def ak ay malaakaam. sant mbooleem ku gëm yàlla mu julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. sant mbooleem ku gëm yàlla mu julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. am naa njort bu rafet. sëriñ bi nee na am naa njort bu rafet. am naa xol bu sell. nee na am na xol bu sell. ne mbooleem ku teew fii. ne mbooleem ku teew fii. gëm na yàlla gëm na yàlla. gëm na yàlla gëm na yonent yàlla Muhammad. ndax nag lamb buñ ca demee. dina lamb buñ ca demee. bàkk ko dana bàkku. dina bàkku kat dina bàkku. nga xam ne kii mbër. nga xam ne kii dee am mbër. lamb ji nag muy dem yonent yàlla Muhammad. nee na lamb ji muy lamb yonent yàlla Muhammad. biñ fi toogee ak léegi. biñ fi toogee ak léegi. bi sëriñ bi bàkkoo. nee na bi sëriñ bi bàkkoo. xel yëpp daj nañ ni kii borom xam-xam. xel yëpp daj nañ ne kii dee borom xam-xam. waaye kii jotale kaddu gi tamit. waaye kii jotali kaddu gi itam. orateur bu mag la. nee na orateur bu mag la. kon ñu ngi sant yàlla baax ci ñoom ñaar seen kaddu. kon sang bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax ci ñoom ñaar seen di gërëm kaddu. mbooloo mi yëpp di leen ndokkeel. di gërëm mbooloo mi yëpp di leen ndokkeel. te li leen ndokkeel mooy diine lislaam. te nee na li ñuy ndokkeele mbooloo mi mooy diine islam. gannaaw diine lislaam bala muy ñëw. nee na gannaaw diine islam balaa muy ñëw. diine yi bëri woon nañ min aadama ila isa. nee na diine yi bëri woon nañ min aadama ila insa. waaye bi suñu waa ji tëbee. waaye bu suñu waa ji tëbee. taxaw ci digg bi taxaw. taxaw ci digg bi taxaw. borom bi subhanahu wa taala moo wàcc. borom bi subhanahu wa taala mu wàcc. jël raayul lislaam jël raaya l'islam ne jox ko ko. ñi ma doon yónni ñëpp kat. ne ko ñi ma doon yónni ñëpp. say dongale. say ndongale. kenn ku nekk ci ñoom. kenn ku nekk si ñoom. benn gox laa ko yónni woon. ci benn goox laa ko yónni woon. seen ñooñ laa la yónni woon. si sa ñooñ laa la yónni yow woon. na yow xam nga ma la yónni yow. yow nag xam nga lu ma la yónni. kaafatan linaas. kaafatan ci linnaas. mboolem binaa foon yi. ci mboolem mbindaa fu ci la la yónni. ci laa la yónni. nga yoon ma jox la ñaari yar nag. ma jox la ñaari yar. bu la ci nekk dóoral. bu la neex dóoral. benn ba mooy Bachir. benn bi mooy Bachir. benn mooy Nasir. benn bi mooy Nazir. képp koo xoo ci tawhid. képp koo xoo ci tawhid. mu nangul la ko. mu nangul la. dóor ko Bachir. dóor ko Bachir. mu dugg aljana. mu dugg aljana. képp koo xoo. képp koo xoo. mu lànk. mu lànk. dóor ko Nasir. dóor ko Nazir. mu dugg safara. mu dugg safara. kon safara aljana. kon safara ak aljana. mu yónni Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na mu ngi ci loxool yonent yàlla Muhammad. ndax alquran moo ñu waxoon ne. ndax alquran moo ñu bu waxoon ne. fekkee da ngeen bëgg yàlla bëgg leen. bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla bëgg leen. topp la yonent Yàlla Muhammad. topp leen yonent yàlla yàlla Muhammad. bëgg leen. yàlla bëgg leen. kon nekk ku bëgg yàlla bëgg la. kon ndeke ku bëgg yàlla bëgg gën la. nga texe ci yàlla. ku bëgg a texe ci yàlla. ka ngay topp di ko roy bu dégg bëccëg. ka ngay topp di ko roy bu mooy dégg bëccëg. mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu yonent bu wasalaam. tedd boobu nag. yonent bu tedd boobu. dama ne diine mooy sangu diine yi. sang bi nee na diineem mooy sangu diine yi. téeréem bi di alquran mooy sangu téere yi. téereem bii di alquran mooy sangu téere yi. moom mooy sangu yonent yi. moom mooy sangu yonent yi. moom xiblaam mooy sangu xibla yi. xiblaam mooy sangu xibla yi. drapeau l'islam mu ci loxoom. drapeau l'islam mu ngi ci loxo. keroog bu saa taxawee. kere bu saa taxawee. yonent bu nekk da nga yonent taxaw. bu nekk da nga taxaw. da nga woy sama bopp. da nga naan wëy sama bopp. woy sama bopp. wëy sama bopp. dina sa moom bu ñëwee. yonent bi sallallahu alayhi wa taxaw sallam lu muy wax. taxaw lu muy wax sama xeet lay wax. sama xeet. kon moom mucc na. kon moom mucc na. muccal xeetam yëpp. muccal xeetam yëpp. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ku ko xam. kon ku mel nii ku ko am. na nga sant yàlla bu baax. na nga sant yàlla bu baax. moo tax sëriñ bi muy waxtaan. moo tax sëriñ bi muy waxtaan. sama xol mu ngi bég ci moom. nee na xolom mu ngi bég si bi sëriñ ngay mbokk jot lii. bi ngay bokk mi jottali. maa ngi dégg ni muy orateur mu yi. ngi dégg ni muy ni orateur muy daal seen wax yi. ni muy menacé wax xam yi. ne kii moom it wax kat. mu xam ne kii wax kat. waaye sant yàlla bu baax a baax. waaye sant yàlla bu baax. yéen yàlla may leen ndam. yàlla yàlla may leen ndam. kontaan nañ ci bu baax a baax. kontaan nañ ci yéen bu baax. lii fi tax a ñëw nag. nee na li ñu fi tax a ñëw. mooy dañoo ñëw. mooy dañoo ñëw. benn gan gu jugee ci yàlla. benn gan bu bàyyi ko ci yàlla. ñu tuddee ko liir tey. ñi tuddee ko liir tey. liir tudd liir. sang bi nee na liir tudd liir. mooy na ngeen ko liir ba xam lan la. mooy liir leen ko ba xam lan la. soo ko liiree ba xam lan la. soo ko liiree ba xam lan nga la. ne ko liir naa ko. nga ne liir naa ko. moo tax ñu koy tuddee liir. moo tax ñu koy tuddee liir. soo ko liiree. soo ko liiree. bopp ba day nekk miin. nee na bopp liir bi day nekk miin. dënn ba nekk xaa. dënn ba nekk haa. biir ba nekk miin. biir ba nekk miin. tànk yi nekk dell. tànk yi nekk kon dell. ki juddu kan la. kon ki juddu kan la. mooy Seydina Muhammad. mooy Seydina Muhammad. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. leeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku judd te nga judd. képp ku judd si nga judd. liir bu judd nii. liir bu judd nii. fitram bi l'islam. fitraam mooy l'islam. fitram ci boppam. fitraam ci boppam. mooy l'islam. mooy l'islam. yàlla su ma wax ci alquran yàlla nee wax na ci alquran ne. liir balaa judd. liir balaa judd. dafay jógee ci ndigal baay. day jugee ci ndigal baay. dem ci ruuxu mu jigéen. dégg ci waru mu jigéen. judd. judd. yàlla su waxee loolu la waxoon. yàlla bu waxee loolu la ne waxoon. képp ku mu bind. ne képp ku mu bind. yaa ngi jóge ci ndigal góor. yaa ngi jugee ci ndigal góor. ak ndénd baatu ak jigéen. ndend baati jigéen. aaya bii. ay bii. bu ko yàlla waxoon. bu ko yàlla waxoon. yem fa. yem fa. yàlla dana gag. yàlla dana gag. danañ ko gagloo. danañ ko gagloo. naka lañ koy gagloo. naka lañ koy gagloo. dana kon yàlla yow. kon yow yàlla. Adama moom nit la wala du nit. Adama nit la wala du nit. ana ndigal baay. ana ndigal góor. ana ndénd baatu jigéen. ana ndend baati jigéen. ci moom. ci moom. kon yàlla dana gag. kon yàlla day gag.
Hawa ana ndigal góor leen baat jigéen dana gat Isa ana bàyyi dana gat waaye yàlla ba mu xamee ne am na jaam ñoo xam ne ay borom xel ay borom xam-xam lañu doon hikma lañu am yàlla indi benn aaya fi ko aaya bi ne afara aytum ma tubdu antum taxluqu am nahnu xaaliquun kon yàlla jël na mbir sallallahu alayhi wa sallam yàlla kenn du moom lu wax noonu waxam ba bincam yàlla dara du ko dindi as da ko xaayal wax bi ci gën a wér mooy alquran mooy waxu yàlla te ki mu ko wàccee nag moo gën ñëpp dàq wax ñëpp mooy yéen sallallahu alayhi wa sallam liir bi nag fitraam mooy l'islam gis nga bàyyi bi ko jur nii ba yàlla di bind liir bi ci biir yaay ji bàyyi jii ne maa ko jur lii xamoo ci luy ñuul ci wet yaay ju ko ëmb tamit ba yàlla moo de cër xamu ci tus liir bi tamit xamu ci tus bàyyi xamul yaay xamul doon liir xamul ku xam yàlla mi xam noonu moo wax ne kon nag afara aytum ma tanzurun antum taxluquun am nahnu xaaliquun kon ñu ngi sant yàlla bu baax liir bi jaar na ci mboolem maqaam yàlla yëpp subhanahu wa taala nee na jaar na ci mboolem maqaam yàlla subhanahu wa taala def al isra wal mi'raj nee na yonent bi muy def isra wal mi'raj mboolem fu mu jaar ci leer mboolem fu mu jaar ci leer yàlla liir bi jaar na fa wàcc jaar na fa ba pare ba muy ñëw nag yàlla wàcce ko ci ndigal baay mu taxaw ci islam loolu mooy symbolise islam bàyyi ci boppam mooy symbolise islam nee na bàyyi ci boppam mooy symbolise islam yaay taxaw ci iman ëmb ba taxaw ci ihsan mu daw 9 mois tawbatu istiqaamatu taqwa ñetti weer yi ki ko moom mooy Seydina Muhammad sirku ixlaas tumaay ñetti mooy ki moom mooy Seexu muraqaba mushahada maarifa ñetti weer yi ki ko moom mooy Cheikh Ibrahima 9 mois yi aussi ci prix 3 yi muy 12 mu judd di Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallah égal Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallah égal Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallah bu ne laa ilaaha illallah koo wax kenn xamu ko nga ne Muhammad Rasulullah kon liir bi mooy Muhammad Rasulullah kon fitra mooy islam ñu sant yàlla baax ñu war ci dëkkal baax di gërëm yàlla mi nga xam ne moo ñu indi fii tey ci mbooloo nga daje bii képp ku ko fekkee maa ngi wàccal subhanahu wa taala sëriñ bi nee na mu ngi wàcc yàlla subhanahu wa taala texe ñeel na la texaadi sori na la ngir lan yi ma dégg fii muy kaddu l'islam kaddu yu jub am tam am sut am ixlaas am tumaan am muraqaba am mushahada am maarifa kaddu yi kaddu xam mu ndokkee ñëpp ci loolu waaye nag man te du ma tàgg bàyyi jaam waaye moom tamit day tagg bàyyi du ma ko tagg laa wax nee na du tagg bàyyi du ma ko tagg lu tax du tagg bàyyi nit boo àndee moom ci diine ne nit boo àndee moom ci diine di ko jàngal diine nga toog ba yàgg di ko taggal sa bopp dafay xaw a ñaaw waaye dana am keneen ku ñëw taggalal ma ko mu xam kan mooy maam yi yéen yéen wax léegi turam xamuñ ñu xam ci moom docteur Mané rek la xam tey la moo si dégg lan Ibrahima Khalilullah tey la ko door a xam li ma ànd moom yëpp mu ngi door a xam ne mu ngi door a tudd Ibrahima docteur Mané laa xam ci moom loolu la xamante ne te ñi fi nekk ki moom la xam ci moom kon ñu ngi sant baax ci loolu sëriñ bi ñu ngi sant yàlla di wax ne soxnaam xam ngeen ne ku baax la góor gu baax di ànd ak jigéen gu baax góoru safar naan jigéen safar yàlla ko def ñaar ñu mat bi àndee kii di l'islam kii di iman ñu ànd ñu ñaar ci ihsan jur doom bi ci ihsan sant mag kon diini mat na liir bi nag jaar na juróom-ñaari asamaan bu nekk nag jaar na fa am na ku fi yàlla dénk te boo ñëwee foofu ne asamaan yooyu day feeñ ci moom benn bu nekk dana feeñ ci moom asamaan kenn mënu ko palpe dégg ndeyjoor doo ko palpe déggu càmmoñ doo ko palpe bëtë càmm ndeyjoor doo ko palpe bu càmmoñ doo ko palpe noy bi doo ko palpe bi yéeg bi wàcc doo ko palpe kaddu doo ko palpe lii asamaan juróom-ñaar mu wàcc suuf tey lu man tëdd comme bàyyi may comme jaani tëdd la man bu si kanamee mu ne ma yàlla ma bind leen waaye man am na teraanga wala xadi karam mu jóg toog fekk mbott yi montagne ba mu yàgg mu jàng raam fekk bàyyi may ba mu yàgg ko yaa nga ma ngay naaw comme ba mu yàgg mu taxaw jóg fekk garab yi léegi mu doxee ba yàgg mu daw bu dawee nag fa firoo ilallah wala fa firoo ila dunya moom nag fa firoo ilallah léegi ñaa yàlla sant yàlla baax di lay ñëpp di leen zaar di leen ndokkeel asalaamaaleykum
alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax ci am kontaan bi trop ci daje bi wax dëgg yàlla ku xool kanam yi da nga am loo si jàngee jàngat ne fii ñu toog ñëpp ay jaamkat yàlla leen comme li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee nga xam ne miin nañ ko si kàddu bi rek bu mu dem rek fekk fa ay jullit xolam day gën a féex di gën a kontaan te jullit dëgg dara waru koo bégal loolu jàkkaarloo ay mbokkam jullit buy gis ay mbokkam di am feebaru xol loolu li muy jàngale rek mooy sa jullit moo def Sanga Ndiaye mi nga xam ne dëgg-dëgg moom lañ tuddee xale bi ñu ngi koy ndokkel di ko ndokkel ci tur yi waaye di ndokkel itam ki nga xam ne moo jot tur yi tuddee ko ko muy docteur Mané dëgg ñun bëggoon neen la waaye gëm neen la bëgg tey ndaxte kat ku la xool tey fii fekk la fii dana xam ne yàlla may na la mbokk yu baax yàlla dénk na la ay mbokk yu baax waaye mbokk yooyu lu ñuy baax itam yàlla may na la sëriñ bu baax te ñu ngi sant yàlla nag sa mbokk yi ci fierté bi ñu am sa sëriñ ndax ñun fu ne la ñu dem de am na ñoo xam ne bu leen yàlla mayee tey ku mel ni Mané dañ koy xaw a fiir waaye ñii ku leen xool xam ne firi neen lool si ànd gi Mané ànd ak Mawlana Sang Baraabu Njaay ki si jiitu rek mooy jaam yàlla bu sell bii xam ne moo njëkk a wax ku ko dégg da nga xam ne taalibe Cheikhu Tijaan dëgg la ku bëgg Cheikhu Tijaan waaye ànd ak loolu yëpp noonu la bëggee bàyyi kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax mbaax rek lay firi te wallahi ku leen xool xam ne ñu baax ñi li ci sant yàlla nag ndax Mané mii li mu def nii tariqa Tijaan képp ku si nekk xam na ne lii mooy cosaan bi mooy nit ku nekk war nga jéem a fexe uti cheikhul murabbi yarkat boo xam ne dalay yar sa diggante ak yàlla ba yeggalale si yàlla Mané loolu moo ko booleeg sëriñ bi su ma ko yemalee si tariqa Tijaan sax day gàtt waaye dañ koy yéegal si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñun ñëpp xam ne ne ki ko yar gannaaw yaayam bi mu amee juróom-benn at mooy baayam Abu Taalib gannaaw Abu Taalib kon ak ngeen baal ma Abdul Mutalib maamam gannaaw Abdul Mutalib baayam Abu Taalib ñii bu dee yar rek la lii ko yar waaye lan moo tax yonent bi naan adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yar boobu noonu yar boobu ban yar la yar boobu yonent yàlla Muhammad nga xam ne fàttoo na ko nee na yàllaa ma yar rafetal yar bi tarbiya boobu moo tax sufiyanke yi jóg di uti murabbi yar boobu moo tax yonent yàlla Muhammad nee na maa minkum min ahadin illa wa lahu shaytaan amul kenn si yéen loolu dafa am seytaane bu mu àndal bi mu waxee loolu saaba yi dina am fulla qaaloo wa anta ya rasulallah yow yonent bi yow sax am nga seytaane mu ne ata ana man sax am na naag seytaane boobu mu ne waaye ilaa an allaha aanani alayhi fa aslama wala yamuru ila bi xayr mu ne waaye yàlla moo ma dimbale sama seytaane bi yaral ma ko ba mujj na jébbalu mu ne sama seytaane bi du digle dara du ma digal dara lu baax kon nga déggee si ne yonent yàlla moom wax na nee na am na sens yàlla yaral na ko waaye yow mii nag toog ku la yaral comme yonent yàlla moom nee na moom yàllaa ko yaral bi mu waxee loolu kon ñu jàpp na ñu ni neen ku mu neex toog mu ne bu kenn toog inna al mu'mina la yumdi shaytaanuhu kama yumdi ahadukum ba'iruhu bi safari yonent bi nee na jullit day wulli di tàggat seytaaneem comme kenn ku nekk ci am ni ngay tàggatee sa gëlëm wala sa fas ba mu nangoo teg ba mu nangu ñu war ko yonent bi nee na kenn ku nekk ci yéen war na fexe tàggatee noonu boppam léegi nag am na ñu jóg gëm na ne tarbiya am na gëm na ne yegg yàlla war na mun a am mais ñu jàpp ne mun nañu demal seen bopp Cheikh Tijaan ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tuusiru dana yeggal saahibaha ka koy def ilam naa si yàlla mu ne kii julli si yonent bi rek beru si ruqam mun na am sens yegg si yàlla mu ne waaye danger bi si nekk mooy
fekkee dem na ba fakkasalu walakin ida hatara bu demee ba fakkasalu laa yajidu du am man yaqutu bi yadihi koo xam ne day jàpp ci loxom mu ne bi xilaafi cheikh wuti na ak sëriñ mu ne boo amee sëriñ nag moom kullu ma hadara muridu yaqutu bi yadihi heure bu murid bi taalibe bi fakkasaloo moo koy jàpp jubbanti ko si yàlla kon il faut ñu wuti ku ñu teg si ak ku ñu teg si yoon ku ñu tarbiya loolu ñun ñëpp jàng nañ ko si téere yi mursid ne kon kenn ku nekk kon yasabu sayxan aarifal masalik yaqii fi tariqihi mahalik kon yoon bi dafa am ay danse bëri na ko jóg ne yooyu mu ngay beru pour ne mu ngay jaamu yàlla si biir jaamu yàlla ji bakkanam jaay na ko ba mu yàqu te du ko yëg lan moo ko sonal mooy amul sëriñ tey yéen a moom jàngale na xadis yoo xam ne yu danse la yoo xam ne rawonaat albasariya mooy manki bakkan yi ànd ak nit bu la dalee défaut yooyu yow mënoo koy xamal sa bopp nit rek say ayib il faut nit la koy mën a laal kon bëgg a demal sa bopp saa nga ànd ak sayxul murabbi mun te ne yonent bi nee na bis yowmal qiyaam da nga gis koo xam ne dafa jihaat si yoon yàlla ba dee am na koo xam ne dafa yoroon alal di joxe am na koo xam ne jàngkati alquran la woon neex baat am na koo xam ne borom xam-xam la woon ñooñu ñëpp ëllëg bu ñu leen dekkale da nga gis ñu leen di xisaab jihaatkat bi yàlla na ko yow loo def mu ne ko damaa téye sama jaas xeex rey nit ñi fii nangam loolu yëpp ba mu pare yàlla na ko soxlu ma si dara mu ne ko lu tax mu ne ko ndaxte ba ngay xeex loo bëggoon ñu ne diw jàmbaar la wax neen la ko loolu mooy safay ak ca safara xam nga loolu gis na xam nga lu war a loolu bakkan ba moo àndoon ci li muy def den koo yaru tarbiya la amut mu ne da nga gis jàngkat bi ñëw taxaw loo def maanaam tam fii di jàng nit ñi di nangam yàlla na ko loolu yëpp soxlu ma si dara loo bëggoon ñu ne diw jàngkat la wax neen la tàgge neen la loolu mooy safay nga ci dawal safar borom alal ji ñëwati noonu kon yooyu ayib yooyu sikki yooyu pour ñu mucc si il faut ñu ut ku ñu wéeru nga ne ma saaba yi wala la saaba yi amul nañ sëriñ ki nga waroon tarbiya mooy yonent Yàlla Muhammad jàng neen ci histoire ñu ne saaba yi toog leen ba mu yàgg kenn ñëw ne man de naa fekk la ñu ne ko lu tax mu ne su ma toogee yonent bi daf may dem ba dootuma yëkkati dara lu dul yàlla waaye su ma demee suma kër rek damay xaw a yëgaat yéen bi ñoom neen ñu waxtaan ñu wax ko yonent bi ne leen mbir mi noonu la di leen ànd ak man rek di teew ak man danaa leen yéegal bu ngeen continuer si loolu da ngeen dem bay saafante ak malaaka kon ñooñu amoon nañ gid amoon nañ kilifa gu leen di teg si yoon di leen yar waaye yow nag tey jullit nga toog rek na man damay demal sama bopp ngir lan say diplôme ngir lan sa njàng ngir lan sa juddu ngir lan yaa xam lu la yàlla jeyee moo xam li jaaba la yaa ngi ñaan muy nangu nga jàpp ne yow pare nga fekk départ ko Cheikh Tidiane nee na Cherif nee na kullu man istaxala bil xawaariq képp koo xam ne dangaa soxloo di def ay xar baax wa doo ala naas ak di ñaanal nit ñi xablal kamaal yi ñekk ngay mag mu ne waa jooju lam yabluq darajaati rijaal yi doo lay jot daraja góor yàlla yi kon nit bu la darajee jàng bu dee lasaraar ak lu mu mën a doon am na koo xam ne du tiijaan te mën na ko am na ko amul sëriñ gëmu dara man na lépp loo xamante ni xeetu lasaraara yooyu man na kon mbir mi du foofu mbir mi mooy defar nit ki cuub ko delloo ko si yàlla cuub googu nag moo indi tarbiya moo tax yonent bi ne man tarbiya naa waaye Cheikh Tidiane nag ndax tarbiya na lu tax Cheikh Tidiane jogoon di topp ay sëriñ gannaaw bi mu jàngee téere yëpp ba dayal ko loolu la borom inu baaba naan suma taaxat himmatul aliya ila tibaa'i saadatina suufiya ba mu demee ba làq téere yi mu ne yitte Cheikh Tidiane sopp na dem doppi suufiyanke yi mu ne loolu nag aadatu kullu abidina awwa mooy aaday bépp jaamukat yàlla boo xam ne dafay ñeewantu bopp dafay ragal yàlla kon tey ñun ñii tey di ay tijaan ndax jéem nañuy roy Cheikh Tidiane ci jóg gi mu jógoon pour uti ko tarbiya yeegale ko Cheikh xam na topp na ay sëriñ yu bëri bi mu demee den naan ko yow de innaka tudrik maqaama Shaazili da nga jot maqaama Shaazili di ko tagg si ay maqaama bëgg koo lafañ loo te tey ku ne bëri jóg mun na la yow yow borom kasu nga yow loo ñaan mu nangu ñu bëri boo leen waxee loolu dootuñ demati da fekk loolu du affaire bi loolu bokk ko ak yegg yàlla loolu bokk ko ak seet la ndaxte yow ba léegi mun nga am li lay jay nga gis sa bopp jàpp na yow dara nga fekk doo tus moo tax bàyyi nag kon nag
فلست تخلص من الآفات إلا بشيخ عارف تواتي kon yow mënoo mucc si gàkk-gàkk yooyu raxunaat albasariya yi lay jey yi lay samp nga jàpp na dara nga jàpp ne yaa fi sell yaa tabax jumaa yaa def lii Cheikh Tidiane wax ne ida qulta ma aznabtu qaalat mujibatan wujuduka zanbun laa yuqaasu bihi zanbun boo demee balaan man de defuma bàkkaar ngir lan say ibaadaat yu bëri yeeg te yooyu yëpp nga jàpp ne yow yaa fi toj mu ne xaalat xadara yàlla bi mu ngi wax mujibatan di la tontu na la wujuduka sa am gi nga am nii zanbun mooy bàkkaar bi laa yuqaasu bihi zanbun amul bàkkaar bu tolloog moom boo demee si Jawahirul Maani xalin Haazim radiyallahu anhu ba muy firi lii dem na waala haadal maanaa si maanaa bii Cheikh Tidiane bay bii jàngale mu ne madaaru xaalaati yi mu ne Cheikh Tidiane xaalam yëpp si lii la doon dox mooy effacé jeex si yàlla mu ne fa laa tara afaaluhu doo gis ay wax ay jëfam wa aqwaaluhu wa talwiyaatihi dégg nga wax ji ak ay li muy junji wa tasrihaatihi tahuumu muy biiw ilaa xaalal fanaayi fillaahi lu dul jeex si yàlla wala xëybatu fii ak faddu mentañ si yàlla xamaa si waaw wëllu leen loolu yàlla waaw loolu nag tey buñ demee ba ñun ñi nga xamante ni dem nañ ba nangu ne sufiyanke dëgg la soufisme dëgg la soufisme mooy jël tarix soufisme dëgg la ndax soufisme mooy ut sëriñ boobaa war nañu xool contrat sëriñ mooy lan maanaam sëriñ dafa mel ni rek oto bi nga jël na ko yóbbu ma kaw rek kon su ma demee ba jël ko war naa am ful la nag na ko dama bëgg a dem kaw rek moo tax bàyyi nee na fa inna sohbata naka kànd ak taalibeeg sëriñ masruutatun fil wusuul ilallaahi taala bàyyi nee na dañ koo conditionné condition bi mooy yegg si yàlla bàyyi nee na faloo salal insaanu salaata saxalayni nit bu julliwoon julli nit ak jinne wa saama siyaamahum mu wóoru nit ak jinne wa qaraa qiraatuhum mu jàng nit ak jinne maa wasala ilallahi taala du tax mu yegg si yàlla illa bi suhbati murshid lu dafa ànd ak sëriñ boo xamante ni murshid la nag murshid rushd yombut rushd lu tax yonent yàlla Muusaa dem na ba nekk nabi nekk mursal am téere te amul rushd mooy lan rushd googu mooy ñor si yàlla am fatu xam mboolem xadara yàlla bi xam asal la fa xew xam nu boo li fi xew ñor googu njàng du ko mayee xam-xam boobu nekku ci téere loolu nag moo tax kenn ku nekk ci ñun ñi gëm ne ay sufiyanke leen war nañu xoolaat bu baax seen taxawaay si tarixa yi lan la ndax Cheikh Tidiane li muy wax si tarixa bi ndax zaahir kese ko taxoon a jox booy wasifa ba si juróom-ñaari joor kamaal yonent bi lay teew Aboubacar teew Omar teew Ousmane teew Alioune teew waaw lii ndax da nga ko fekk si téere Shaafi yi ndax lii da nga ko fekk si téere Imam Malik wala téere keneen boo leen ko joxoon sax mun leen ko wéddi kon yow waroo ñëw bay woyoo ak tijaaniyatu nga xam ne ak tariqa maarifa la ndax tariqa la boo xam ne xam yàlla ko tax a jóg Cheikh Tidiane bi muy wër tariqa bi njëkk a jël mooy xalooti yi ba mu ko joxee xalil halasim ba mu dajeeg moom si wajja jox ko tariqa bi daf na ko ilzamil aada wal mahabbata hatta yatika al fat insha allah ndax booba jox na ko tariqa waaye moom Cheikh Tidiane li mu bëggoon dëgg amagul ndax li mu bëggoon mooy ku ñëw ci moom mu mën la yeggale si yàlla te booba amagul loolu moo tax boo ko joxoon tariqa du ko nangoo joxe te boobu Abdourahman al Azari yi moo ko forcé ne ko il faut nga jël tariqa bi di ko joxe waaye Cheikh moom li mu doon bañ mooy jox nit tariqa te du ko mën a yeggale si yàlla di ko lool moo tax dalaan daw bi ko yënut bi feeñoo na jox ko tariqa mu xam ne léegi mën na yeggale di ngi si yàlla si la da ko samp nag di woote kon njëriñu tariqa yoon mooy yegg fa yàlla bu yegg fa yàlla amut du sot loolu yëpp nag tarbiya moo tax Cheikh Tidiane mii borom tariqa bi ne rabbaani nabi sallallahu alayhi wa sallam fa ahsana tarbiyati yonentu mooma tarbiya rafetal tarbiya bi ñëpp a ngi koy wéy rabba bila xalwatin wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna yasidayni manhala Cheikh Tidiane tarbiya na te wér burul moom dangaa tarbiya yéegi ay xobi garab sonn lool pour yegg si yàlla lu tax ñu bëgg a nëbbu siise boobu point boobu lu tax ñu bëgg koo nëbbu nit yàlla yi ni ñu naan sonnee pour yegg si yàlla coono boobu ñu naan teg pour yegg si yàlla nag am na ku ñu ko tekkil yéen waa sufiyanke yi ku ñu ko tekkil moo ñëw kaw la ba mu ñëwee ne tawaytu wa sahaltu tariqa ilal li kulli muridil wasl lil xaqi
kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim Baye moomu nag mooy Serigne Maulana Sang Barham Ndiaye mii toog xam ne waxam guddeeg bëccëg suba ngoon yëpp mooy Maulana Cheikh Ibrahim Sang Ndiaye dundam yëpp Baye la bëgg waaye li muy jeex si Baye noonu la bëggee Cheikh Tidiane ndaxte Baye dëgg mooy jëm Cheikh Tidiane ma xaqat zaatu zeyki zaati kon dëgg kooku moo tax barki bi moo Njaay la jógee Fass kon képp kuy Tijaan te du benn yoon de heure bu nekk mu nga fay dem ba mu ñëwee dañ koy ganale comme ku demoon Màkka ndax moom dëgg mooy jàngal kenn la Cheikh Tidiane kon gars yi ñu ngi sant yàlla bu baax xam naa comme ay borom xam-xam bi ñu bëri bi dama loon kii noonu rek bi ñu ngi jégalu sang bi ñu lay ndokkeel bu baax di kontaan baax si yow di ñaan yàlla nekk sa taal bi أخذ الشيخ عن شيوخ في آمن أكتاها منه سوى حين نال الإمام أكبر فتح عمده من أتى الأنام سراء أذن النور البدر تلقين ورد قد أم كان من فيه باء قالتها لم يبق للغير من غير أني على يدي الباء فتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني علي رجاء ثم دامت سائبي نور تترى إمام ثولا وطاب سواء مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم للكون فيه شفاء. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. borom ñi ngi sant yàlla bu baax di leen nuyu di leen ndokkeel di leen wàcc seen wàccuwaay di jiital si nuyoo bi ak ndokkeel bi sëriñ bi Mawlana Sang Barham ñu koy ndokkeel bu baax di ko wàcc wàccuwaayam di ko teg si service bi yàlla teg ñu ngi nuyu kilifa yi borom xam-xam yi nit ñu sell ñi nit ñu tedd ñi taalibi tijaan yi jullit ñi jaam yàlla yu baax yi ñu leen wàcc seen wàccuwaay di nuyu docteur Mané mi ñu dajale fii ci jotaay bi faggul ñu teraanga bi nga xam ne lii ñuy def nii aada la yàllaa ko bëgg yàlla wax ne la ghayra fi kadri min najwaahum illa man nawara bi sadaqatin aw ma'ruf suñ jotaay yi yàlla ne gërëmuma ci dara duñu jotaay boo xam ne ba ngeen fa dajee da ngeen digle njekk digle sarax wala luy yéwénal diggante nit ak mbokkam nit nag luy yéwénal digganteem amul lu ci gën lu koy delloo ci boromam ala kullin ñu ngi ndokkeel Abdou Thiam mi jógee ci kaddu gi moom moo ñu orienté fi ñu war a wax ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci ki ñu takkee muy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne dëgg-dëgg wax na ne wa kullu faqihin laa yajtami'u bil ghawmi fa huwa kal ghursi bila idaam képp koo xam ne yàlla def na ko mu nekk faqih jàng ba dégg diine te dajewul ak góor yàlla yi mu ngi mel ni mburu bu amul rënd te borom maqaamatul xarit da ngay dégg mu ne idaamal xubsu tuaddimuhu bi lahanin fa zalika amanatullahi zarib kon ala kulli halin Cheikh Tidiane moom nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee si mujjantalu dundam jullit ñëpp nañ bàyyi xel loolu yonent bi dafa dem ba nekk ci lal si zahir si sukuraat wax sahaaba yi ne ituunii bi dawaatin wa qirtaanin aktubu maa lam tadillu maahu abadan indil leen ma fooy ak big ma bind loo xam ne ku ko topp doo sax foofu ñëpp dañu war na taxaw ne waaw yonent Yàlla Muhammad moom alxuraan bu ñuy jox ni nag yonent Yàlla Muhammad xadis yi mu wax ni yëpp ba pare ne nañ ko indil fooy ak big mu bind loo xam ne ku ci topp doo sax loolu jigéen ñi war nañ taxaw ñu xalaat ci loolu ñu ne waaw moom indi na alxuraan wàcce ko ba mu jeex wax na ay xadis yu bëree ndax loolu doy foofu nag saaba yi jaxasoo ñii ne nañ ko indi ñii ne buñ ci indi Umar ibn Xattaab ne yonent Yàlla ne tàngaayu yaram bi moo ko jàpp waaye ñun xasbunaa kitaaballah téere bi yàlla bi doy nañ sukuraat bi rek la waaye ñun dëgg téere bi yàlla bi doy nañ Seex Tijaani Sariif bi mu ñëwee dafa wax ne inna alladi kaana araada an yaktuba fi kitaabi huwa tawhiidul aarif nee na yonent Yàlla li mu naroon a bind ca fooy ba mooy wéetal yàlla ak aarif billahi kon lépp kon Cheikh Tidiane nee na li yonent Yàlla mooy naroon a bind ca fooy yi bu ñu ko joxoon mooy tawhiid bi aarif billahi yi nekkee Cheikh Tidiane moomu dafa toog Alioune Aracine mooy nettali mooy dafa toog Cheikh Tidiane ñu laaj ko ne ko Cheikh Tidiane yow de doyloo nañ la te gëm nañ ne ci xam-xam rek ngay dund ci ngay wax ñu ngi lay laaj képp koo xam ne dafa jóg yittewoo yàlla mar yàlla ruuxam bëgg yàlla ci kan nga koy orienté ne moom la war a jàpp i'lam anna sayyidana radiyallahu anhu su'ila an haqqat sayqil waadi ma huwa Alioune Aracine nee na
dañoo laaj Cheikh Tidiane ne ko ana ban sëriñ la ñu war a jàpp sëriñ boobu kan la fa ajaaba radiyallahu anhu bi xawli Cheikh Tidiane tontu ca waxam ja amma ma huwa haqiqatu Cheikh al Waasi dégg leen Cheikh Tidiane Sërif nee na sëriñ bi ñu war a jàpp dëgg-dëgg fa huwa alladi rufiat lahu jamiu lhujuri an kamali nawari ila hadrati ilahiyati nasran ayniyan wa tahqiqan yaqiniyan fa inna al amra awaluhu muhadaratun wa hiya mutalaatu alxaqaiq min warai sitrin kasif sëriñ bu matee su jógee fa summa mukashafatun Cheikh Tidiane li mukashafa wa hiya mutalaatu alxaqaiq min warai sitrin raqiq sëriñ bu matee day jógee moom muhaadara jógee moom mukashafa su jógee moom fu mu jëm summa mushahadatun Cheikh Tidiane li musahada wa hiya tajri alxaqaiq bila hijabin lakinnaha qudusiya Cheikh Tidiane bu jógee moom muhaadara jógee moom mukashafa dem mushahada fu mu jëm summa muayanatun Cheikh Tidiane li muayana wa hiya mutalaatu alxaqaiq بلا حجاب ولا خصوصية ولا بقاء للغير والخير وهو مقام السحق والمحق والدك وفن الفناء فليس بهذا إلى ما الحق في الحق للحق بالحق فلم يحق إلى الله لا شيء غيره وما سمى موت ولا سمى واسع ثم حياة وهي تمييز المراتب déglu leen Cheikh Tidiane biñ ko laajee ne ko Cheikh Tidiane ana ban sëriñ lañ war a topp ku jóg pour wuti sëriñ Cheikh Tidiane koo koy digal ne demal jàppi ko mu ne amaa maa huwa haqiqatu Cheikh al Waasi sëriñ bi ñu war a jokk ci moom dëgg-dëgg ndax mooy ki gën a dégg fépp ndax mooy ki gën a dégg bayaat ndax mooy ki gën a dégg mantiq ndax mooy ki gën a dégg usul ndax mooy ki def tafsir damay wax toujours ne bu fekkoon ne loolu rek la ñun ñëpp nañu am maandu gi toll ni dem si ñi ñuy jàngal alxuraan jàngal ñu xam-xam ñu def ko sëriñ kon Cheikh Tidiane lu mu wut si àddina bi waaye oustaz yaa ngi fi te bëri na koo xam ne yaa ngi ajoo sëriñ di tuddoo sëriñ bi jàngul la benn téere du Laxdari du Usmaan du Muqaddima du Ibnaaz du Risaala du Misbaax du Lawal du Saani du Tuftul Ahkaam du Miraas du benn ci téere fiqh du alxuraan waaye léegi kon lan mooy róolu sëriñ lan la ñu doyee sëriñ moo tax Cheikh Tidiane bi ñu ko laajee ne ko sëriñ bi war a jàpp kan la mu ne sëriñ boo xam ne yëkkatil nañ ko mbooleem kiiraayam dindil nañ ko kiiraayam yëpp bam yàgg ca xadara yàlla bi gis ko gis yàlla kat dafa am kat gis yàlla moo tax a jóg faydu te képp ku nekk ci tariqa tijaani dama lii ifaadatul ahmadiya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne tati faydatun ala asar faydu dina ñëw faydu bi bu ñëwee képp ku woote faydu bi te du suma taalibe du borom faydu Cheikh Amadou Fouti ku baax ñun dañ ko bëgg parce que ngir sellam ngir mbaaxam ngir jaamu yàlla ngir jihaatam ngir liggéeyal gi mu liggéeyal lislaam ngir liggéeyal gi mu liggéeyal tariqa tijaani waaye ci Fouti yi nit ku sell la dafa toog bis taalibe yi ñoo ko ne ko Cheikh Fouti yu ñu ngi lay laaj faydu doon Cheikh Tidiane di wax loo si xam mu ne wa am man faydatu fa arju min allahi ilaykum faydu bi de ñu ngi yaakaar ne dina bàyyi ko ci yàlla jëm si yéen mu toogaat samaan diir bu yàgg ñu laajaat ko ne ko Fouti yu faydu doon Cheikh Tidiane di wax loo ci xam mu ne wanaa miin ci bal mooy du man ko nit ku sell la loolu dara ne Ibn Arabi al-Hatimi dafa toog ba mu yàgg rek mu ne binaa xatama llaahu wilaayatu fantahat ilaynaa falaa xatmun yakunu lahaa ba'dii wa maa faata bil xatmi li Muhammadin fil ummati wal ilmi illa ana wahdi man maay xaatimul Muhammadiya man Ibn Arabi al-Hatimi maay xaatimul Muhammadiya kenn du jëriñu si xam-xam si umma yonent Yàlla ma loolu nga ñëw si ma mu dégg benn xaatif rabbaani bi duur naan ko laysa laka maa zanayta wa tamanayta li ngay njort di ko mébét du yow wa innamaa huwa li waliyin fi aaxiri zamaan benn wali bi ñëw si mujj ak jamono moo koy moom mu toog ba mu yàgg mu ne salamtul umuura ila xaaliqiha wa mukawwiniha waaye kii moo maandu mu ne jël naa mbir mi delloo ko war a am ak ki ko amal kon kooku nit ku maandu la Fuuti yi tamit nit ku maandu la nit ku baax la sewul Fuuti yi dafa sell képp ku Tijaan da ko war a bëgg ngir liggéeyal gi mu liggéeyal l'islam ngir liggéeyal gi mu liggéeyal tariqa Tijaan kooku nit ku baax la mu toogaat ba mu yàgg mu ne faydu bi du ma borom Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee dafa yaxal bind boo demee ci téere bu jox dawaa yi danaan ruqitu surral xarfaani jubtul mafawisa ila xadratil aliya walil faydi xaayisa yéeg naa sa sobee xam yàlla fa mu yem man bàyyi maa fa toog dagg naa mboolem àll yi xijaab yi doxoon diggante jaamee yàlla man bàyyi dagg naa ko te ku ñëw ma daggal la ko faydu bi doon Cheikh Tidiane wax mu ngi sama loxo moo tax Cheikh Tidiane bi ñu ko laajee ne ko sëriñ bi war a jàpp kan la mu ne sëriñ boo xam ne dindi nañ ko mboolem kiiraay yi ba mu gis yàlla laa wax ne képp ku nekk si l'islam di ko dingat amoo lay du alquran du sunna ñi walaw la sukununa lamina li xayrihi
Mam Maodo nee na raaw xiyaanan wal ilaahu xarit. jox na ma lii nee na maam Maodo ma ko sa jur xul sa jot xul nee na Maodo Alaaji Malick Si borom xam-xam boobu nekkoon teewoon di jàngale di yare nekk ko mag ci tariqa tijaan nee na nit ñi dañoo dummóoy yàlla jox gannaaw yàlla yittewoo àddina yittewoo seen mbiri bakkan waaye ba ñu wuttewoon yàlla jàkkaarloog yàlla parce que yàlla ko jege. Allahu akbar. yàlla boo ko yonent bi ne ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib bu na sama jaam ñi laajee anama kon ana yàlla aka dagan na mu ne yàlla ko jege la léegi nag ñii weddi gis yàlla yëpp benn aaya lañ am mooy yonent yàlla Moussa sax ba mu bëggee gis yàlla daf ko ne rabbi arini unzur ilayk yàlla ko Moussa lan taraani xam nga suñ sëriñ bii Mawlana Sang Barham nee na nit ñi problème bu ñu am mooy dañoo jël waxu nit firee ko waxu yàlla te waxu yàlla lañu war a jël firee ko waxu nit dafa am koo xam ne jàmbaar la góorgóorlu na si yéem ba dem ba taxawal naxu ñi jël naxu nag kooku nag wax ne lan bu dàqee du saxal ñi jël lan ko rek ne lan bu dàqee du saxal Sang Jaay ne alquran moo ñu jàngal ne lan bu dàqee da saxal mu ne yonent yàlla Moussa dafa naan rabbi arini unzur ilayk yàlla dama la bëgg gis yàlla ko Moussa lan taraani walakin wante lakin ci naxu lan la xarf istidraaj la ma yow ma ne ko corno man de 5000 laa bëggoon corno ne ma yor ma 5000 fii de waaye yor naa ko ci biir yor ma ko fii wante buñ demee si biir ma jox la ko sa san te Sang Jaay ne nañ taxaw ci lan gi rek mu ne bu fekkee lan bu dàqee du saxal ñëpp safar lañ jëm te alxuraan moo jàngale lan bu dàqee de saxal lan tanaalul taxawal mooy lan xam nga bu ne lan tanaalul bi rek mooy du ngeen baax gars yi da wax naa la am la lan tanaalu mooy du ngeen am albirra mbaax waaye léegi bu ñu amoon mbaax lu ñëw mbot bu ñu amee mbot fu ñu jëm kon mu saxal wala mu bañ a saxal kon lan tanaalul birra xattaa jaata day saxal kat kon lan bu dàqee dana saxal dana saxal d'accord kon lan tanaalul birra xattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun loolu fu mu ne Imraan bàyyil Imraan demal Baqara nit ki Moussa ba ñëwee si Moussa bi ñu ko lan nu'mina laka day saxal wala du saxal xattaa nara Allaaha bàyyil Baqara bàyyil Imraan nañ dem an bi mën a yow Moussa ba mu demee ci mii xama di jaamu yàlla nit Moussa Samiri yu yëpp nag ba estati ba di ko suy tibiwul ci tànk Jibril bi muy bëmb gars yi di fecc di ko wër lu ma waxoon lan nabraha alayhi aakifiina dana saxal du saxal hatta yarji'a ilaynaa Moussa kon lan bu dàqee da saxal kat kon gis nga lan ma ne day dàq di saxal suñu sëriñ bii Mawlana Sang Barham moo ñu décorté loolu si alxuraan moo tax alxuraan yàlla wax ne afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa ndax du ngeen seetantal alxuraan yi wala yéen seen xol yi dañ ko kànnaare kon lan da dàqee day saxal kat yàlla dañ koy gis jëhran walakin wante undur ilal jabali xool si doj fa in istaqarra makaanu fa sawfa taraa bu doj bi saxee place am xal si nga maa gis falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan bi boromam feeñoo Moussa ci doj bi dafa éclaté nekk puusar loolu de borom xol waayu di firé ba léegi kaagaay yi ñi aji màkk amuñu yitte nañ dem Égypte ba léegi doj baa ngi suuf doj bi tojut defu dara te même buñ ko saaxi noonu rek gis na yàlla falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa qarra Moussa sa'iqan Moussa daanu xam falammaa afaaqa bi xëy qaala subhaana kaaf xarfa kitaab la wala xaayib de jàng naxu naxu kaaf man a kaaf kitaab la wala xaayib la aha jël sa responsabilité kii imam la jël na responsabilité imam kaaf xarfa kitaab la ilayka si yow laa jëm kon kaaf xarfa kitaab la kaaf xarfa kitaab koo jàkkaarloo ñëm ngoo wax ne ko ilayka fa la ma doon xaaral subhanaka ma def subhanaka sell ñeel na la yow mi ma jàkkaarloo kon Moussa gis na yàlla wala gisu ko قال سبحانك تبت إليك تبت إليك يلا wax Moussa subhanaka tubtu ilayka léegi nañ taxaw foofu kon Moussa gis na ko wala gisu ko bu dee zahir rek gis na ko subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul nañ taxaw foofu gis nga sëriñ mënta ñàkk wa ana awwalul mu'min maa njëkk a gëm nu moo jiitu Moussa du ma doon yàlla
Ibrahim moo jiitu Moussa kanaa gëmutoon yàlla kon lan moo tax Moussa ne ana awwalul mu'min lii la ñu doy sëriñ mais du nekkul dara boo xam da ngay xool faako mu neex la ni muy soloo moo la neex ni muy waxee moo la neex ni muy jëfee moo la neex sama baay ko toppam sama maama ko toppam déedéet dulul wa ana awwalul mu'min kon Moussa jox na yàlla ñaari kat yàlla loo ko jox mu delloo la ko subhaanaka tubtu ilayka ana awwalul mu'min yàlla bu mu ko delloo ko qaala inni istafaytuka ala naasi bi risaati wa bi kalaami fa xus maa aataytuka jox na ko ñaari kat yàlla jox ko ñaari kat Moussa gis na yàlla yàlla gis na Moussa suñ sëriñ bii sanga baraam mu ne xaay ma du ma dem su fu sori sax mu ne mboolem ulama yëpp d'accord na ne Moussa mooy kalimu mu aji waxal yàlla mu ne kanaa même boo d'accord doon gis d'accord nga ne Moussa wax na yàlla kanaa ko am wax war am nga dégg wala kon am na wax gi am na dégg lu ko defee am na dégg gi am na wax gi lu des kon ba muy laaj ndax dégg lay laaj te am ko ndax wax lay laaj te am ko kon am na sariya am na tarixa lu ko defee moo tax suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima jamu sariyaati maa tariqati ila alxaqiqati warral wasiqati waaye nit ñi wal amru xayru mari wal amru xayru mari lëntul wal amru xayru mari lëntul wal amru xayru mari kon ala kulli dañu bañ a jël temps waaye loolu bi nañu toppee sëriñ buntu ba jël si sëriñ buñ ko décortiquer du jeex kon ala kulli ñu ngi sant yàlla ñu ngi leen di dokkeel Fatou nekkul comme nga habitant waxee nekkul ku nekk da ngay toog rek di am ko rek si Cheikh Tidiane kese la ñuy dem Cheikh Tidiane moo ne i'lam anna al-fatha wal wusul ilallahi fi adati al-ma'arif la yab'athu Allah ila ala yadi azhabi ismi al-ghas ka izni ar-ridala wa mata fuqida al-izni al-ghas lam yujid min al-fath wala wusul wa laysa li sahibi illa ta' wa man ta'allaqa bi mutalati kutub at-tasawuf wa zari ilallahi bi naql minha wa aqsi anha wa rujuu ilayha wa ta'wil alayha laysa lahu min sayrihi illa ta' kon ala kulli ñu sant yàlla ñu ngi nuyu mbooloo ñu ngi leen ndokkeel ba xam bu yaatu mu ne Abdou Thiam moo ñu orienté pour ñu dugg foofu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel di leen wàcce seen wàccuwaay ñu ngi wax ne wax ji ñun waxuñ pour lu déranger kenn dañuy wax rek ngir jàngale xam-xam yonent yàlla nag jàngal nañu ne alxalqa iyaalullah ahabum lana anfa'u iyaal mbindee fi njaboot yàlla ki gën si njaboot yàlla mooy ku leen di jariñ te mbindee fi ne jariñ leen mooy wax leen lu leen delloo seen borom suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima bi am na ñaar fukki at benn téere bi mu njëkk taalif dana fi inna dal xalqa ibadullahi fala tadur aqi ibadallahi ne mbindee fi jamu yàlla leen kon yow bul lor jaamu yàlla mu ne wala ta tarda man yaduru abdaka wa in azafa taqiyan rabbaka mu ne kenn ku nekk sa kër bëggoo ku lor sa njaboot kon mbindeef yi njaboot yàlla leen bëgguñ ku leen lor kon waxuñ pour lu lor mbindeef waaye dañ wax pour jàngale dañ wax lu Cheikh Tidiane wax parce que Cheikh Tidiane gëm nañu lu mu wax dëgg lu xalaata wax dëgg lu ne sa kanam dëgg la kon li Cheikh Tidiane wax ak lu yonent Yàlla ak li Cheikh Tidiane ak lu yàlla wax ak lu Cheikh Ibrahima wax loolu la ñuy jàngale ñu ngi noonu ñëpp dina dokkee di wàcc ñëpp seen wàccuwaay di wax ne in nuridu ila al-islaah wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf waay sëñ Ndiaye waaw Mané dafa bëgg a wax ci sëriñ bi wala muy def ci ni mu ko defal kii bëgg a wax ci Mané muy tamit ñaari bëgg a wax la xam naa kon day mel ni kii wax ci Mané ba pare Mané wax ci kii moo gën a rafet waxal ci Mané alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah gannaaw sant yàlla junni si yonante bi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu sang Mawlana sang Aboubacar Barham Ndiaye gannaaw loolu ñu ngi nuyu sëriñ bi Thierno Amadou yàgg nañ koo gis ci Facebook beeg yooyu waaye tey la ñuy soog a gisante ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa waxtaan bu rafet bi ak ni nga waxee ci suñu sëriñ vraiment kontaan nañ ci yow et que bés ni ki tey ñun ñëpp bëgg nañ la fii ñun ñëpp say soppe lañ te yemut fii parce que mi ngi daw ci internet bi ay junnee soppe tey am nga ko tey bés ni ki tey te loolu nag yàlla ñu ko waxoon ci alquran ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu kon xamante nañoo ak yow bëggante nañoo ak yow bés ni ki tey ñu ngi wax rek ne sang bi docteur Mané mii ñoo bokkoon nekk université nekkoon fa ay étudiant waaye nitu yàlla xaqan wàllu yàlla la buñ ko waxee du rëy ci ñun parce que wàllu yàlla li muy tekki mooy ku méngoo yàlla yàlla méngoo ko te moom méngoo na yàlla yàlla méngoo na ko sang Njaay mii aay bi yàlla wax ne laa tudrikul absaaru yàlla bët yi duñ ko jot waaye moom yàlla mooy jot bët yi dañ ko koo laaj ne ko sang bi loolu lu muy teg mu ne xam nga loolu lu muy teg ñu ne mu ne loolu mooy glace du jot ndox glace mënta jot ndox waaye ndox mooy jot glace parce que glace bu naree jot ndox dafay seey dootu fa nekk ka fay nekk mooy ndox naan maay ndox
loolu moo tax taalibe Baay ñaan maa yàlla fekk waxuñ ko waaye yàlla mooy waxee ci ñoom maa yàlla kon li nga xamee ne noonu la Cheikh Tidiane waxee woon ne du fi'tu daf'atan min hadratil ghaybi fa saara awwali aaxiri wa aaxiri awwali wa juz'i kulli wa kulli juz'i fa sirtu ana huwa wa huwa ana dañ maa jañ ci biir yàlla bi ma mujj sama lépp di sama xaaj di sama lépp sama njëkk di sama mujj di sama njëkk ma mujj di yàlla muy man min haythu huwa nag yàllaay waxee ci man laa min haythu ana du man maay wax loolu nag loolu la docteur Mané mii dem na ba yegg foofu ñii na zaaka sanga ñaanee naa ko yeggali law sa'altani alfa mas'alatin la ajabtuka bi jawaabin waahid loolu mooy boo ma laajoon junney laaj benn tontu laa lay laaj soo ma laajoon junney laaj benn tontu laa lay laaj mooy loolu soo ma laajee yaay kan may la maa yàlla asamaan lan la nangam loo laaj benn tontu loo ma laaj may la amut lu am may la mooy yàlla waaw mujj naa nag mel ni lamp muñ taalee woon lamp yëpp ci man lu wàññi sama leer gi daal da nga jaa mu ne xam ngeen loolu mooy lamp ruuxu yonent yàlla Muhammad ci la ruu yëpp jógee te wàññiwut ci ruuxam gi dara waaye yaramu Cheikh Tidiane bi ci la yaram yëpp jógee te wàññiwut ci yaramam bi dara te Cheikh Tidiane moo waxal boppam ne zahartu fil jismi fil kashfi wa fil kitman Cheikh Tidiane moo ne maa feeñ ci yaram ci lu feeñ ak lu nëbb kon mooy borom yaram kon ala kulli haal loolu entre parenthèse rek la woon waaye docteur Mané bi sang bi bu baax la nitu yàlla la ginnaaw bu mu tarbiyoo ba pare jihaatkat bu mag la ba muy nekk université ñaari fan yu ne mu dajale lu mat juróomi nit indi ñu jël tariqa Tijaan xam ngeen ne kon kii nitu yàlla kii garaaw la dëgg la de kii ñaari fan yu ne dañu man daf maa jaaxal ñaari fan yu ne mu dajale étudiants yi indi ñu jël tariqa Tijaan ci sang ñaari fan yu ne mu dajale étudiants yi indi ñu jël tarbiya ba muy nekk étudiant ba tey noonu la mënee jihaad ba tey mi ngi jihaad dëgg la de ginnaaw loolu amal na njariñ xadara bi bu baax ñëpp amal na njariñ consultation 10 000 man fu ma feebaree dama koy envoyé message ne ko nangam ak nangam moo may métti rek mu yónnee ma ordonnance ma dem jënd du ma fay dara keneen ak keneen noonu te moom boo feebaree bu lay bindal ordonnance ngay wér mën na ko waa docteur yow xam li ma jaaxal ci yow mooy man lu may métti rek soo ma bindalee ordonnance day wér mu ne ma sang Njaay moo ma ñaanal ne ma du ma la ñaanal nga mën a faj dama lay ñaanal koo faj mu wér mën a faj ak koo faj mu wér du benn dama lay ñaanal koo faj mu wér looloo tax ku ma faj mu wér ba ma demee Maroc barki dem waaw bàyyi ko fii waaw mais xanaa ko ne ko xaw a xeeb sang Njaay mu ne ba mu demee Maroc barki dem bàyyi ko fii mel ni ku ko xeeb dem ci ay punkal neen ponkal bu waxee ba pare waaw ba ponkal yi waxee ba pare ma photo affaire envoyé ko mu photo affaire bi yónnee ko ko jënd mu ne ko bu ko jënd mu ngi ni kon loolu noonu la docteur Mané mel noonu la ma ne maanaam moom bu lay bindal ordonnance ngay wér kooku mooy docteur Mané ko amal njariñ xadara baa ngi nii ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk maqaamaam yàlla dëgëral ko bu baax a baax yàlla may ko alal ju bëri yàgg fi loolu te wér parce que sa dund gi am na njariñ sa soxna aussi yàlla boole leen yàlla barkat sa njaboot ñu ngi yemale fi kàddu yi di wax wa aaxiru da'waana jërëjëf Mawlana Sëñ Barham Ndiaye ndax sëriñ bu nangu li yomb sëriñ boo xam ne toog fi na mu ne ndax Tuubaay nee na ma mu ma bëgg a wan ne Sang Njaay ni mu respecté ak ni mu honoré nit ak ku mënti doon mu ne ndax sëriñ bu nangu lii yomb na toog sa taalibe toog dend ak yow Sang Njaay boo demee Saalam boo ko fekkee du toog ci fauteuil bi nga toog ci suuf du ko nangu mukk dëgg la parce que boo waxee mu ne fauteuil yi dama koo jënd pour ñu toog ci teguma ko fii pour meubler wala teguma ko fii pour ñeneen ñoo xam ne buñ ñëwee ma ne ñii ñooy sama nawle ñii ñoo war a toog ci kaw ñii ñooy sama nawle war a toog ci kaw ñeneen ñëpp ci suuf lañu war a toog parce que moom dafa gëm ne diina lislaam diina xurriya la diina yemoo la diina bennoo la loolu la gëm noonu la honoré nit Sang Njaay mii boo ko wala mu def lenn lal sa jaadaam ci suuf toog ci nga xam ne boo ñëwee toogandoo ak moom ngeen tolloo niveau jox la sajaada yi ci des noonu la mel ci respecté nit noonu la mel ci xormaal doomu aadama mu def nag xam-xam bi nga xam ne nag moo ne ci biir loolu moom gars yi sax laaluñ ko moom liir bii rek lim ci wax nii lu
tuuti la par rapport li muy wax ci liir yàlla wax na ne allah waliyul ladina amanu yuxrijuhum walladina kafaru yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat da nga jaa mun a yéeféer ban leer la am ba yàlla di ko ci jëlee di ko yóbbu ci lëndëm ak jullit ban lëndëm la ne yàlla di ko ci jëlee di ko yóbbu ci leer mu aaye bi muhkamaat ci muhkamaat yi la bokk waroon jàng da nga naan lii moom ci muhkamaat yi la dafa leer nañ nekk da leereewut noonu nekk da aaye bi leereewut noonu de bàyyi ñes nee na al ayaatu kulluha mutashabiha aay yëpp a lënt aay yombewut noonu de da nga jaa mu ni ki gëm yàlla kay moo war a ne ci leer ki gëmul yàlla ne ci lëndëm waaye ki gëm yàlla la yàlla wax ne moom lay yàlla di jëlee ci lëndëm di ko yóbbu ci leer ki gëmul yàlla la yàlla jëlee ci leer di ko yóbbu ci lëndëm sa nga jaa mu ne nooy def aay bi leeral ngaa nee na jërëjëf ñu koy leeral léeg-léeg ziare ñëpp ñu fi teew ñëpp ku nekk si ñun sa tur ak sa jëmm ñu jiital nuyoo bi suñu sëriñ Mawlana sang Aboubakar Barham Ndiaye yàlla def na si jamaa bi man ñi ma xam bëriwul ma doon xam naa ñi may gis bëriwuñu Touba bi moo koy njëkk a woo dafa fekk ma doon jéem a jihaat benn waay après affaire mujjee dégénéré ma paas ba voilà dañu déggante sang bi mënu moon bay jël kàddu parce que jëmm ji toog su fi nekk doon woo su fekkoon ne Thierno Amadou dafa am empêchement ñu du ma jël dara yàlla def na ma tawat 2019 nga seet si ma ñaari yoon sama kër ma def fi benn intervention ñu tegtal ma bu ma ko paree rek dama def ñaar wala ñetti weer dem France pour ne faju parce que des na loolu leer na ma médecin mooy wax bu ñu nee prix opération bi jeex na rek corona dugg na tëj nañ frontière yi kon mooy mënumaa génn may liggéey université du Sénégal di ndokkeel sama collègue yi fi ñëw le coordonnateur Moussa Lo may nuyu de passage lu mu mën def na lu mu mën a bind la bind na ko ba ci présidence de la République yàlla def mu dëgg mënu ma dem ñu bàyyi dossier boobu jox ko le ministre de l'enseignement supérieur docteur Cheikh Omar mu def lu mu mën yëpp dew Thierno Amadou ma interpellé ko astafurlah boobu man bokk ma ci man ñu mën a interpellé toog naa fi presque 3 mois yoo xam ne chaque jour benn banaan laay lekk pour mën a daan samay gar loolu laa soxla am njott bu rafet na damay dund man xalaatu moom dee wax dëgg yàlla di ko sama belle-mère bi nga xam ne moo jur sama soxna interpellé maa ngi koy nuyu mënul ñëw parce que yaram dafa si dëkk nga ñaanal ko bu baax maa ngi lay waatal si yàlla si lal bi ma tëdd chaque 30 minutes day woo soxna si te loolu def na ko ci durée minimum 1 mois su ko woo da koy uyu dossier beeg Thierno dossier beeg Thierno ba mën a turu France te man aw ma nationalité aw ma dara. jërëjëf. bu bari tey fanaan fa benn guddi sa mooy beau frère yi fa nekk ay cousin si soxna si ñoo ma jël si aéroport yóbbu ma hôtel ma xëy ñu jëlee ma fa yóbbu ma ci métro bi teg ma ci ma jàll nim ma yegg si nim 5 heures ci ngoon boo ñëwee fekk médecin yëpp wàcc ñu ne ma da ngay toog xaar ba suba si ndimbalu yàlla médecin xaw ma volontaire sax ba gis commencé protocole bi lendemain bi ñu opéra ma toog fii 6 mois doxuma 3 heures laa tëj bi taxaw waaw moo tax ma fañ na France te maa ngi seede ci mbóoram mi taxaw kenn am rek lay wax. est-ce que dégg li nga wax toog naa fii 6 mois doxuma fii waaw Sénégal ma dem France yegg fa ci anam bu métti yàlla yomb lépp opération boo xam ne nga def bilan préopératoire gars yi examiné la xool lu mu bon dina duré xam ne ni mu néew 3 jours ñu opéré ba ci suba ma génn bloc 17 heures 18 heures 19 heures 20 heures ma di taxaw. ñetti waaw ñetti si waa tax nga ko doxal. ñaari mbindee ko xool nañ ma di nga jóg sang Barham si la bokk ci ca maamu te dañ ma ko wax sax sama cousin bi xaw mu fi mu dégg ñëw na sama néeg tiim ma jooy ba sonn ma ne ko booy deewoo ma man dama def jaamu yàlla bu baax
da ngay dem ba da ngay rus xam nga lan mooy rus bi du ndaw nga koy sant mu jël ko def ko montagne c'est-à-dire yow mi ko santoon da ngay ciy bëgg a root ca yow pression lay teg docteur woo nga waaj lan la wax rappelé ko woo ko bu ko bàyyi danay fàtte rappelé ko noonu la ñuy dëkkee ba fii sax may wax yéen am na dossier bu ma ko dénk mais dama cee commencé sonn ndax moom su la wooyee jot la mu vocal mooy nit koo xam ne saa yoo ko woowee su la jëlul suy paree jël rappelé xaw ma tax il est très réactif. moom la Sanga Ndiaye mel waaw Sanga Ndiaye mii noonu la ma bu ko woo benn numéro la yor bu ko woo jot ko boo ko jotul bu paree dina la rappelé. waaw dëgg la de. kon sang bi daal lay wax ne ñun sa njaboot lañu bokk. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ gëm. ñu jàngee Kaffrine tàmbalee wuñ nag ci yow loolu moom leer na. waaye li may wax rek ñun kenn muumul. fekkee ci mbiru zaay bi kese sang bi fay luñu jàng sang bi xamul woon ci ñun lu bari waaye nag pour ne rek am na looy sàkk sa biir man maa ngi koy tuub sax demoon naa ci ba ñu war a bàyyi julli parce que sentir woon doon sa bopp ba ma demee nag ba dajee gëmb gi alhamdulilah mu dimbale ma am na mbindeef yoo xam ne tey wallahi lazi yàlla moo tax may wax ñu yaakaar ne tey Kaffrine ñii def nañ ma chauffeur taxi ñii def nañ ma chauffeur kalando ñii def nañ ma kuy dawal kaara xamuñ ci lu ma ne oustaz bii toog muy Omar Niang l'international bokk nañ benn nit pendant toute une temps saa yu ñu xëyee 4 heures du matin gars yi jug di wirdu nga baal ma la woon nalaw waaw su ñu waxee man leen man damay jàng parce que pay yàlla fa la ko soxla man loolu laa mos a jàpp dëgg la su ne moom maa ne del Moussa Kar ma ne ko naa ñëw dina ñëw après bàyyi ma rek bàyyi ma jàng parce que natt naa médecine bi xam ne peut-être waa ji dalay fiir day ñëw ëllëg soxla ay médecin jamono moom te mu nekk jëmm ju baax parce que sooy ànd ak yeneen nit ñi meloon benn melokaan bi dem ba soppeeku da ngay xam ne am na loo defar te man melu moon nii melu moon nii jaamu yàlla yi ñuy bëgg yëpp parce que dañoo gis ne benn la suñu lépp benn la suñu day ruuxu jël benn la kon suñu nisabay rek doo gis keneen yokk bu da ngay gis parce que Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fekkee ne moom li ko yàlla may ci ay disciples yëpp mu toog ne sama taalibe soo leen dajalee mënuñ lekk liibaru ceeb dafa laaj xalaat benn nit mu ko lekk duñ benn la benn la sang bi ñu ngi lay ndokkeel di la sant di la gërëm di feddaliwaat di sàkku ñaan suñu waajur góor nga xam ne fàddu na yéen ñaanal ko yàlla mu sax dayman si keppar yéen yàlla ko xam ne sax ko musi te noonu Amadou ñu lay gërëm imam du goro sama papa la parce que am na yoo xam ne mënuñ ko wax fii te wax dëgg yàlla du relation goro ak beau-père rek beau-fils la ñuy dox di moom man dama gis si moom mante bu extraordinaire nit man du trop yéen yi sax su ma fekkee ñoruma dëgg du ma jox dara moom parce que su ma lu ma ñor du ma jox moom dafa dëgg trop yàlla yàlla sax di loolu sax aussi may ko wet Cerno maam Ablaye moom suñu maam la xam naa ne xamoon ko te sëñ bi suñu sëriñ la si mbooloo nag naa profité présenté nit bu baax dina la sees mooy waa jële toog élément la tudd jaamu yàlla bu compliqué la nag waaye bu baax yàgg na waa toog pour ma yóbbu ko may mi ko ma toog mais naa ko indi loolu daal lan na moom wax di ziar jaamu yàlla fi teew yëpp mbay waaye wees ñëpp maa leen di sant ñëpp di leen gërëm di leen ndokkeel di alhamdulilah rabbil alamin bay jow jërëjëf macha allah baal ma Papa Philippe du ma ko fàtte parce que bi ma ñëwee Dakar di jàng man bi ma amee bac laa doogaa dugg Dakar xaw ma woon bi may ñëw benn mbuus bu la laa yor ak benn sac bu ñu naan Fuuta xaw ma la nu mu tudd mooy sac bi nga loolu laa yor dama ñëwee këram laa bu yaatal ma ko jàng bi météo ni lees ma toog 6 mois dew ma këram nekkate moom ci ginnaaw da doon ñëw di ma seet foofu yaa mu mooy ba ma demee Louga seet sax man si laa ko woo mu expliqué ma loolu mooy jaamu yàlla bu baax ndax sama papa tey si Zaire newu fi mais wax dëgg yàlla manqué wu ñu cëru bàyyi papa Chérif moom bu bokk en dehors mu nekk sama papa aussi sama grand la mun naa ko waxee moom parce que écart d'âge newul waaw waaw bàyyi benn nag mooy suñu kunt si yow waaw loolu foofu mu leer moo tax ma am na mooy sama sëriñ
fa laay tëjee jërëjëf. xaar leen li gën a am solo egg seegul ngeen laaj la. xaar leen waay li gën a am solo. man nag tur bi bekk moom waxoon na ma ko ay weer ma soxna bu amee doom sax njaay laa ko mën nga dem